ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii.
Adha
لسان شكر من بعد
ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhaneactu TV te nga bës cloche bii